bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di jile ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak lool ak wér. mbokk yi ñu ngi fii tey ci bërëb bu sell di kër Sëriñ Tuubaa, comme nañ ko baaxoo ànd ak yéen mboolem fu taalibe Sëriñ Tuubaa nekk di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu fekk ko fa waxtaan ak moom, saafante ak moom. tey ñu siyaar si nag jëmm jo nga xamante ni yaakaar naa desu ko présenté ci kenn ku ne xam na ni taxawaayam ci yoon wi, te mooy nekk ko nga xamante ni day wane mbindum Sëriñ Tuubaa ak di ko fésal, waaye di kenn ko nga xamante ni tàggkati borom Tuubaa yi di roy ci mag ñu baax ñi nga xamante ni dañ daan jël seen xalima, jël seen lépp, mboolem seen kàddu bu neex wala seen baat bu neex wala seen daaj bu neex ñu daan ko jëmale kenn ki nga xamante ni moo yayoo tàgg te mooy borom Tuubaa. kooki nag tey jëmm ji ñu moom lañ fekk si woon ci pàkk bu màgg bi di baytul ridwaan, kër soxna Aysatu Gaawaan. ñu fekk fi benn mbokkum taalibe di kenn ci ñi nga xamante ni seen lépp Sëriñ Tuubaa la, te mooy Sëriñ Moor moom lañ fekk si fii. Sëriñ Moor aji bëgg Bàmba moom lañ ñëwoon tey doon ko ziar. xam naa dañuy jël kàddu gi jox ko kàddu gi mu nuyu mbokkum téléspectateurs yi ñu topp fii Xelcom 221. Sëriñ Moor aji bëgg Bàmba ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay siyaare baax a baax Sëriñ Xaadim, te am mbégte lu mu yaatoo yaatu ci seen teewaay bii ci daara ji fii ci kër Cheikh Ibrahima Diop almashar yu rawatina ak barab bu tedd bii te ñu tuddee ko baytul ridwaan, barab bu soxna Aysatu Gaawaan. ñu ngi leen fi dalal bu baax a baax di leen nuyu tey siyaare waa télé bi Xelcom 221. ñu ngi leen di siyaare baax a baax tey ñaan saa borom dëggu leen kàttan ba li ngeen na ma liggéeyal Seexul Xaadim ci seen jokkukaay yi ngeen am ci lu kawe seenu njortu. di leen dalal ak jàmm baax a baax, di leen siyaare bu wér a wér tey am mbégte mu yaatu ci seen teewaay ci barab bi. jërëjëf sëñ Moor aji bëgg am nañ mbégte bu baax a baax ci pàkk bu sell bi, ci kër gi nga xamante ni ñu koy woowee kër sëñ Ibrahima Diop almashar yi. Cheikh Ibrahima Diop almashar yi nag ku tudd yoonu murit tudd borom Touba xel dana dem ci moom, ndax kenn la woon ci jàmbaari Sëriñ Touba yi. nekk ko nga xamante ni li mu tagg ci Sëriñ Touba kenn xamoo nu mu toll. ku ne yaa ngi dégg diiwaanu Cheikh Ibrahima Diop almashar yi, diiwaan la def ci Sëriñ Touba, tagg na Sëriñ Touba lu nekk. moom mi nag ñoo ngi ko fekk ci kër gi nga xamante ni mooy kër Cheikh Ibrahima Diop almashar yi, mu fiy liggéeyal Sëriñ Touba. di nekk ko nga xamante ni moom it yàlla defal ko tawfeex muy tagg sëriñ bi, di bind ci moom, di way ci moom. tey moom lañ seet si woon bëggoon a waxtaan ak moom ci tagg yi nga xamante ni moom lay tagg sëriñ bi ak kañ yi nga xamante ni moom la koy def di ko kañ. sëñ Moor, ñu dugg ci waxtaan bi ginnaaw bi nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi ñu topp, ginnaaw bi nga nuyoo mbokki taalibe yi, dañ lay laaj tagg yi nga tagg di ko jëmale ci ku baax ki te mooy Cheikhuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ndax loo dond la wala loo xam ne dañ ko ilham? waaw loolu de moom danañ ci sawar a tontu, ndax nit ku nekk rek la muy yëngu bu sañoon sa tur am ko ci laaj. waaye tagg yi ñuy tagg Cheikhul Xaadim nekkul lu mu doon fenn, day mel ni mbaaxu Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa ku ci nekk ca mag ñi rek la nga daan wasal ca moom lay bàyyi koo, ndax lu naan dina diglu suñu bay jaxat ndax sama làmmiñ lay waxee. kon day mel ni ko ca nekk rek la ngay yëkkati ay kàddu di ko jëmee ci moom moo la koy dimbali, moo la koy baaxee, waaye du lu doon ci kenn, te itam du lu jàng fenn, waaye ndimbalul sëñ bi amaana itam ak bëgg. ndax bu ma daan dégg suñu bay jaxat di ko tagg wala sëñ Musaa Ka wala may dégg diwaanu Cheikh Ibrahima Diop almashar yu bi nga xam ne moom daka daan bind ba pare dem ci kanamu Sëriñ Tuubaa di ko yëkkati, ba tey ndond loolu mooy wéy ba tey nii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha heure bu ibbee sama sëriñ gi ñu wax Sëriñ Musaa Diop almashar yi maa ngi koy nuyu baax a baax moom mooy borom kër gi. Cheikh Ibrahima Diop bu daan tagg Sëriñ Tuubaa pare daan dem yëkkati ko ci kanamam, bi mu fi bàyyi ko Cheikh Abdou Wahab Diop di doomam daan ko defal Cheikh Abdou Lahad Mbacke. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi itam ku
ku ñuy wax Serigne Moussa Diop almasar yi du doom ci Cheikh Wahab Diop di sët ci Cheikh Ibrahima Diop almasar yi heure bu xëyee mooy tiim Cheikh Mahamadul Muntaxa di ko jàngal ñoo ngi koy siyaare baax a baax tey ñaan mu yàgg koo jàngal Cheikh Mahamadul Muntaxa ci barki Cheikhul Khadim waaye day mel ne ak bëgg moo ñu ci dugal rek ndax bu ñu daan gis Sëñ Baye Jaxate di ko tagg wala Sëñ Musaa Ka dañuy am yéene ju rëy ba mu daan ñu jaral sax jooy di ñaan Cheikhul Khadim ne ko doon la bëgg a tagg xam naa ne amaana loolu moonu dimbali li ñu koy def sax dañ ko mënta ñàkk tuddee tagg waaye dama wax ne Cheikhul Khadim moom amul benn jàmm bu ko mën a tagg ndax waxoon naa ko ci wayu ne ko daam bu ñu jëloon garab yi yëpp sot ko def géej gi daal saw kañ du tax ñu jot ko waaw daan na ko laar dégg sama uddoon këyit ñu bind sab taar labal ko yaaka ñàkk ndenn waaw te waaju dul yow taar ba wenn fooy la mbaa wenn xët mbaa ñaani xabbi way la te buñ jëloon kàddu yi mbindee fi yëpp di wax ci yow sa taar bi moo ko ëpp mënuñu laa way te cofeet gi tax na mënutunoo noppee ti jëm ko jot na day mel ni li nga ma laaj rek bayit woo mën na ko firi waaw mënuñu laa way te cofeet gi tax na mënutunoo noppee ti jëm ko jot na ni ko nag jéggal nu ban juddoo ba nii nu toll lu nu def lu dul wayal la noo ngi baalu yaay sunu soppe Bamba yow lan sopp wayal la Bambaay saafara suñu wopp day mel ni kon way ko moom moo ñu ci dimbali rek waaye nekkul lu doon ci kenn wala ñu jàng ko fenn. macha allah sëñ Mor Diop aji ci noonu nga ko ubbee ci tagg yi nga xamante ni ki nga ko tagg rek mat a tagg te mooy Sëñ Tuubaa ndax mboolem ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci gaa yu baax seen yitte yëpp moo doon tagg sëriñ bi waaye dañ lay laaj ni ginnaaw bi nga xamante ni leeral nga dund lii de du loo doon waaye tawfeexi Sëriñ Tuubaa la moo tax nga di ko def waaye ban xaal la lay dikkale tagg bi ndax way am na ñoo xamante ni bu fekkee ni la yàlla jagleel la bu njëkk ñi nga xam ne dañuy way ci langue arabe wala leneen am ñoo dañuy toog gis dara rek xiyaal dara way ci waaw am ñoo xam dañuy tëdd di nelaw rek way dikkal leen yow nu mu lay dikkale ba booy way ku baax ki sa soppe bi waaw loolu moom mën naa wax ne fànn yi nga lim yëpp dañu ciy dikkal ndax léegi dañu dégg nit wax kàddu goo xam ne dañu xam ne ci Sëñ Tuubaa rek la jekk waaw loolu léeg-léeg mu dal no léegi nit wax kàddu goo xam ne dañu xam ne lii comme Sëñ Musaa ak la moo damaa romb ku siital mu naan ma koy laaj ku siital ki may siital lu la neex laaj ma xool mbir moomu siital nga xam ne moom way woo ñu doon tëgg ay sabar la mu wàññee ko ci Sëñ Tuubaa waaw loolu tamit dañuy dal ci léeg-léegi ñuy waxtaan ak ba mu wax kàddu goo xam ne aw way da ciy juddoo wala ñu dégg sax ci am na way woo xam ne mën naa firndeel loolu ndax maa ngi wax ci way wi naan waa réew mi yéen seen wax yi lay jubbanti kuy wax lu dul daam daa yooyoo gàgganti daane juróomi baat ak ñett naa ko dëpp mu jublu Bamba mooy ko yëllu lépp gaa yaa ngi teg ci seen morom yi jeexal ñu romb leen teg ci sëriñ bi géejal xam nga day dégg waa réew mi naan teg naa ci yow jeexal te loolu baat bu yéeme la boo xam ne ñu bàyyiwuñ ko xel ndekete fu waay teg dara fu dul ci Sëñ Tuubaa jeexal ngay def waaye Sëñ Tuubaa moom boo fa tegee géejal ngay def moo tax nga ne ma ne gaa yaa ngi teg ci seen morom yi jeexal ñu romb leen teg ci sëriñ bi géejal yaa ko fa am yëpp dañ ne kàpp réew mi te gaa yu ñuy jiñ baat bi kenn du gar mi yaa ko fa am te amuloo sëriñ bi yàlla nga am na maytu suñu barab bi te risque dëgg moo di ñàkk Bàmba mooy dëgg dansé wóor na yàlla buur ba gaa yaa ngi naan man temps yi day door dàqe ñu romb leen làqu ca fan nuy làqe gaa yaa ngi naan man bébbe yow laay topp ñu topp ñun Seex Bàmba jox ko lépp gaa yaa ngi naan soo amutoon ca guubul laa lay wëree ngir yow di yaay saa kuppul ñu romb leen te wër ki gàddu ru yi ci xasidaam ci guddi yeeg bëccëg yi day daw amut arrêt di dégg naa ko ñàkkub arrêt ak mooy la moytu leen ko ma dellu wax leen lamp mooy saxaar gi waaju ko suuba xam ne Bàmbaay gaar bi nga xam ne léeg-léegi da nga nekk ci barab yoo xam ne sax dañuy wax ne tudd fa yàlla duy teggin waaye yëg fa yàlla moom kenn ayewu ko léeg-léegi mu fekk la ci biir barab yooyu nga xam ne fa changé da ngay way Sëñ Tuubaa ngir boo ko wuyut boo génnee foofu rek mën nga koo fàtte léeg-léeg bi ngay doxantu ba yàgg mu dikk ci sa xel mi sama téléphone bi bëri na bayit yoo xam ne binduguma ko nga xam ne da ngay doxantu nii ba yàgg rek mu tàbbi si sam xel nga woy ko waaw loolu moom dañuy dal miraaran léegi-léegi itam da nga nekk ci barab dégg ko ca wax genn kàddu googu boo fu jógee mooy jur aw way ba nga mën cee way lu yaatu macha allah lu am solo la même ndax ginnaaw loolu way yi ngay way mu nekk loo nga xamante ni sëriñ bi la ko taw fexe ngay tàgg sëriñ bi ndax way yooyu yaa ngi am ay xalaat pour di ko dajale di ko def diiwaan comme ne Cheikh Ibrahima Diop almasari defoon ni Sëñ Musaa Ka defoon Sëñ Mbay Jaxate defoon ko mu nekk loo nga xam ne ñoom tey seen way yi ba léegi nit ñaa ngi ci jariñu mu nekk loo nga xamante ni du des ndax yaa ngi xalaat ci yow lépp lu la dikkal ci ay way yaa ngi koy karmat di ko denc wala da lay dikkal rek ngay way noonu waaw loolu tamit am na solo lool ndax bu njëkk bi ma ko doog a tàmbali daan naa ne ba ma koy way su ma ko xasee bind ni ba jàng ko rek man dama cay noppi dawuma ko sax
di def ay vidéo wala ma koy génne ci kenn su ma ko woyee ba pare rek bu altéressé ci man rek dama koy daal di tegaat waaye mujj ma demaat ba koy def ay vidéo muy tasaaru léegi nag damaa jël yitte joo xamante ni comme nii nga wax di ko tàmbalee dajale nga xam ne way wu nekk rek day am fu mu tàmbalee am fu mu yem bu ko defee nga tuddee ko xasida sàngam nga xam ne noonu laa ko bëgg a def nga xam ne comme ni nga ko wax ndax daa am ko ma mas a wax ni ma ne way yi ngay way sa jamono ji bëri na ñoo xam ne mën nañ cee bañ a bàyyi xel wala ñu jox ko jënn yitte waaye day am jamono joo xam ne day mel ne jamono jole ko Sëriñ Tuubaa doon waajale kon li la war nag mooy nga koy bind ak di ko dajale pour nit ñi mën cee jariñu ndax am na ñu bare sax yoo xamante ni nit ñaa ngi koy jàng muy wala falu naka laay def Bàmba waaw boobu maa ko taalif masha Allah loolu lu siiw la waaw ba way boobu maa ko tax naa ak mbaaxam gi waaw ngir sama bon gu rëy gi ak màggam gi waaw nga xam ne bari na ñu bare sax di ma woowaat naan ma kan moo way wi jàpp ne ci mag ñi ñoo ko way wala kenn te fekk ne yow la ko Sëriñ Tuubaa taw feexalee xam naa ne bu émission bi gënee kii sax dinaa indi way woowu ñëwal ñu ci tuuti naka laay def ak Bàmba waaw man naka laay def Bàmba ak mbaaxam gi ngir sama bon gu rëy gi ak màggam gi daan ne daay def lu bon ci guddi yeeg bëccëg yi mu jël lu baaxam sàng saa ñëw kii fii daay def lu bon ci guddi yeeg bëccëg yi mu jël lu baaxam sàng saa ñëw kii fii doo gis ko foog lenn lu ñaw saa jëmm te maa ngi def lu ñëpp maa sa jomm borom Tuubaa nëbb ko daal di feeñal safaanu say jëf Bàmba yaanu sargal Seexul Xaddim képp ngay gis koo xamante ni si dana xam ci nit ki ndax looy fas wala nga xalaat ko sam xel xam na ko waaye moom lu tar rek lay génne ci yow moo tax way wi la ma ca namoon mooy nit ñi xam seen moroomi nit ñi seen i jikko xam Seexul Xaddim jikkoom ñu bàyyi fi nit ñi jàpp Seexul Xaddim ndax moom rek a mën a sutural ab jaam moom rek a mën a dimbali ab jaam kon jaam ñi buñ xamee ni nit ñi matunuy àndandoo matunuy xarit matunuy soppee dañuy bàyyi ñëpp te yem ci Seexul Xaddim waaw ma man naka laay def Bàmba ak mbaaxam gi ngir sama bon gu réy gi ak màggam gi daay def lu bon ci guddi yeeg bëccëg gi mu jël lu baaxam sàng saa ñëw tiifi doo gis ku foog lenn lu ñaw saa jëmm te maa ngi def lu ñëpp maa sa jomm fi mu doon ni ku ma gis man nga ne kii mën naa bañ a def lu ñaaw ngir li la Sëriñ Tuubaa woddee ndax wax naa ko ci way na ko baala solo laa xeeb yewoon ca gaal ya la sir munul muur yaa ko sàngeek taar ya waaw daal nit doo gis ku foog lenn lu ñaaw saa jëmm te maa ngi def lu ñëpp maa sa jomm borom Tuubaa nëbbu ko daal di feeñal safaanu say jëf Bàmba yaa ma sargal léeg-léeg ma jooy ba sonn ngir saa bon gi dellootu jooy ba sonn ngir mbaaxam gi léeg-léeg ma wax saa bon gi daam gisoo ko te kenn fasul loo xam ne lii xamoo ko léeg-léeg ma naan saa bon gi daam gisoo ko te kenn fasul loo xam ne lii xamoo ko bu dul kon ak yow bon gi daal di tuuru ba ñëpp xam ne kenn wul ku taaru bu dul Sëriñ Tuubaa kenn du xam kenn ci ab taaram kenn du ko xam waaw fa gaay la Bàmba taaroo daani borom Tuubaa sa mbàjj mee ko yaatu mbooleem ñanuy naw sa gannaaw lan bootu koo sàng lu mu tëri di daam tànkam ya du génn biir mbalaan ma ak loxoom ya yaa sang gaa yi baax ya jiitu yaa may ña am la fa wax seeni njortu ne ko budul ko nag yow naari lakk ñëpp aljana daama tax mu am lu mu jàpp Seexul Xadiim budul woon ak moom kenn du tabbi aljana budul ko nag yow naari lakk ñëpp aljana daama tax mu am lu mu jàpp borom Tuubaa ku yeewu faw mu ber la képp ku am yi war na jaa jëfal la ne ko yow fi mu féetee tax na nday yegg bàyyi mënatunoo am wàllu suñu biir xol yi billaahi nun yaa nu gënal lu nekk yaa taaru suñu bët Bàmba yaa ki jekk lépp lu nekk Bàmba yaa gën loola yàlla na nu ñàkk lépp yow lañ soxla lu man di ñàkk yàlla na buñ la rafle ngir ku la ñàkk Bàmba dootu jagle ku la amul lu man di am du lenn yaa gën ci ñëpp Bàmba yaa di kenn lu dul sa jëmm Bàmba musul naa ko kuy wut lu dul yow Bàmba yedd naa ko borom Tuubaa saa xol bi tënk naa ko dootul toxoo sa jëmm yeewu naa ko du mooyu naa ci lépp yow laa jublu sab xol lu dul sëriñ bi daf koo seexlu amuma génn bëgg mbaa ak sopp sak fiiru xol ku baax yow la jàpp duutuma bun ndax du ma jeexle yàpp la gën a duuf saa xol bi moom la kepp duutuma xaaraan du ma ñeetaan fenn ndax Bàmba mii kemam amul ci fenn ku yor lu doy du geesu gaay a manqué Bàmbaay ki doy kaay leen ci mbuudu Mbàkke Bàmbaay dundal sundru yi duutu ràpp xësiide yeey weenam ci leen di nàmp borom Tuubaa doomoonu deenu nàmpal yaay ngeen di ndey yow rekk yaa nu noppal ku Bàmba doomuwul di ab jirim la kum saraxul mayam yi ak faqiir la Seex Bàmba yow doomoonu faf nu gàddu sarax nu say may Bàmba ndax nu seddu saxal nu it ci sant laaj di ber la xamal nu it lan lay wutee te am la am laa di am bur yàlla ak rasulu mbooleem ñu baax ñi Bàmba yow lan jublu dalay xalam ci guddi yeeg bëccëg yi di xam ci yow luy dolli seen pas-pas yi bu ñëpp nee selaw ma jël kayit yi ak bindukaay yi wutu saa nelaw yi laa bëgg a wax ci Bàmba saa kàttan gi moo lottu lool ci wax ci màggam gi ne ko lii ngay yaxal ci yàlla ak rasulu suñ ko mënoon wax lu ëpp loolu ma ne Sëriñ Tuubaa li ngay way yàlla ak yonente bu fekkoon ñun mën nan ko danañ la wax lu ëpp loolu ne ko lii ngay yaxal ci yàlla ak rasulu suñ ko mënoon wax lu ëpp loolu bur yàlla sax màggam ga ak dayoom ba daam yaa ko yooyu yoneen ba yaay taaram ba loo wax ci ñoom day feeñ ci yow ne fàng ump nga ñëpp Bàmba nee nga meng
ñëpp la riire Bàmba xam nga ñëpp loo doon ku koy laaj rekk tuuti bopp xam naa ne daal foo nekk yàlla meng fa yàlla ne ku la fa làmb daj fa yéen a ne woon di wéet ba sos li nekk dellu di wéet seen ànd beeka jekk Bàmbaay jëlaat ji yàlla mooy jamaal ji mooy naa bu yàgg daam borom jumaa ji Seex Ibra Faal roy naa la yaa ko yeewu man soobu naa sa yoon wi nee naa coow yaa xam li gën yow rekk yaa am diine kuy roy ku dul yow duggagul ci diine naa xam mu jox bayi di soxna astu gaawaan mi gàddu ceeb bi bépp buntu mu jox ko Bàmba Mbàkke saa borom bi mu naan ma waaw kur ak sa jàm bi waaw man naka lay def Bàmba nag way bi moom fii la yem foofu la daal macha allah macha allah sëñ bi loolu nekk lu am solo waaye lii nag danga ci gisee ni bëgg Sëñ Tuubaa da yóbbu nit ci xaalaw ndax am na ci ñoo nga xamante ni seen liggéey sëriñ bi ñu ngi ko jëmale ci xasida yi di yëkkati xasida yi ñii seen bëgg Sëñ Tuubaa ñu ngi ko jëmale ci geneen fànn yow nga am ci fànn boo nga xamante ni mooy di ko tagg boobu nag mel na ni cofeel la boo nga xamante ni da nga ko yëg sa xol mu dem ba mënatu koo dékku nga di ko feeñat yi kayit dëgg la waaw sa bëgg Sëñ Tuubaa boo ñu doon waxtaan ak tamit fi la sëriñ bi féete ak tamit yitte yi nga am ci lii nga koy defal te mooy tagg gi ban leeral nañ ci léegi waaw xam nga loolu moom dana fi mu la féete moom du yomb du ma naan fépp rek moom mu tënk ko waaye bu dee cofeel gi moom loolu danañ ci lott itam ci wax ko waaye dama ko waxoon ci waaye ne ko màndal nga sàpp xol Bàmba ba mu di gàll jommal ma mooy dof bu mënul ne cell daana ku séeru njuuma xel ma day soppeeku ku seeru Bàmba xol ba day sotteeku léeg-léeg nga gis ab dof bu mënta noppi te lëf taxul lam seeru moo ko soppi léeg-léeg nga gis dof boo xam ne day waxtu rek fekk na njuuma lam janool moo ko yóbbu ci melokaan woowu waaw moo tax ma ne léeg-léeg nga gis ab dof bu mënta noppi te lëf taxul lam seeru moo ko soppi daane man kaa janool saa xol bi moo ma dofloo ba mënumaa noppeeti moo ma waxloo ku njuuma këf sa xel sa wax du kontu ku Bàmba këf sa xol sa wax du njort lii may biral xaqul yaqin la gaa yi garab la day meññe kalaw ci xol yi borom Tuubaa borom la kum teg jaaxle koo daj ci sam xel jàmm nga buy bokkaale daanaka loolu nga wax ci cofeel gi mooy Sëñ Tuubaa daal mooy xool lu ko soob rek mu def ko jàmmam te itam day mel ni bëgg ko nekkul lu yomb waaye mooy xool ku ko soob rek mu defal la ko waaw waaye waxoon naa ak ci way mu ne ko amuma génn bëgg mbaa ak sopp sak fiiru xol yow rek daam la jàpp loolu yéeme la léegi yan xeeti bunt ci tagg yi nga koy tagg yi nga jot a taggagum yan xeeti bunt comme léegi bi nga indi léegi nii ndaka laay def ak Bàmba ak mbaaxam gi moom mooy bunt bu njëkk am nga ci tuddal nga ko comme ndaka yan xasida daal yan façon xasida yi nga jot a tagg nii xasida sàngam bi maa ngi ko jëmale ci mbaaxu Sëñ Tuubaa ji maa ngi ko jëmale ci melaw yi maa ngi ko jëmale ci digganteem ak yàlla ji maa ngi ko diggante ak rasul waaw loolu moom am na ci ndax yi ma jotoon a kii tey lu ci mel ne meloom yi ak ba ci li tax ma koy woy sax léegi-léegi day feeñ ci bayit yi am na bu woy wi maa ngi ci wax naan ma jug tajaayaat Bàmba saa nelaw yi royee ko man gaa yi fanaan ci der yi daane ak jaamu yàlla ak jaamu gënta màgg tagg Bàmba war naa ko man ci yàlla ak yoneen ba daane ku mbir jaral ba tax nga dëddu lal ba roy naa la man wayee ci mudu Bàmba mooy ku dara jaral moo xam da ngay werd moo xam da ngay julli moo xam loo man di def rek ba tax laa dëddu lal ba nga nekk sa der man dëddu naa loolu tamit nekk sama këyit ak samay big di tagg Seexul Xadiim daane ku mbir jaral ba tax nga dëddu lal ba roy naa la man wayee ko mudu Bàmba borom Tuubaa wayal la mooy saa xalwa bu nuy taxan yiw ber la mooy saa saywa li feeg mbindeef yi ñoo ngi fii du noyyi di dégg say way ber la duñ ci tàyyi te saa su may way Bàmba waaju dégg xam ni ki may way rek màgg sa xol dafay fees ci cofeel bay tuuru man na ma laa wax juréy tataaru lin mos ci yow ku mos ko faw mu woy la lin yëg ci yow ku yëg ko faw mu ber la neexoon na tey ma dégg wépp làkk wu ne ma way ci say xanaa ay baat neexoon na tey ma am ci réew mi kàddu ba leen di wax sa sax di daam doo fàddu neexoon na tey fa penku yem ak soowu fa wax ci yow lu tax nu yeewu neexoon na tey fa penku yem ak soowu ma dem fa wax ci yow lu tax nu yeewu neexoon na tey fa saalum ak gànnaaru ma dem fa wax leen yaay ki taaral taaru neexoon na tey ma doon ku dee fi déglu kon say xanaa leen ci yow lu tax ñu bég ba feetu neexoon na tey nga feeñu ma ak say kaala
may wax ci yow lu tax nga wan ma muuñ la waroon na tey mbindee fi xam ne yow la te sax ci wax ko lii de seen noflaay la waroon na tey ñu xam ne yow borom nga yaay aji feeñ di nëbbu daam xarañ nga waroon na ñëpp xam ne yaay kiy mocc ña yor tawat yi ñëw fi yow te mucc waroon na ñëpp xam ne yaay ki sédd mbooleem ña am yaa tax ña tedd waroon na ñëpp xam ne yaa di sang ayib yi waaju labde yaa ko sang waroon na ñëpp xam ne yaay ko tëbb Muusaa ku dar lu réer ñu yàgg nëbb man baa xamee ne Bàmba yaa di kenn laa réere ndokk duñ ko gëstu fenn ma ne Sëñ Tuubaa man ba ma xamee ne yaa di kenn rek leneen lu ma réer du ma ko gëstu du ma ko laaj ndax la ma tax xam naa ko damay wax ne nag xeeti jaamu yàlla yi ginnaaw mënumaa matale lépp jàpp naa ci wéetal Seexul Xadiim xeeti mooy yàlla yi ginnaaw mënumaa bàyyi lépp tamit sax naa ci wax wéetul Sëñ Tuubaa gi ndax naa la xamal leen kat de fi mu doon nii Sëñ Tuubaa koo gis waxut wéetam gi mbaam xuux ko tane waaw ndax mbaam xuux yi ñoom wane nañu wéetam gi nee ma loo ko lu mu ko wane dëkk boo dem bu dul dëkk Sëñ Tuubaa bi da nga fa gis mbaam xuux muy daagu fii nag du fi juddoo du fi yaroo du fi màggee kon ñoom rek seede nañ kenn nag Sëñ Tuubaa gi kon ku ko jomba wax mbaam xuux yi ñoo la gën fuuf ci yàlla waaw mooy li am ku jomba wax ni Sëñ Tuubaa kenn la mbaam xuux yi la tane fuuf waaw ndax ñoom moom fii ñàkk gën fi ñàkk rek day tekkal wéetu Sëñ Tuubaa gi Sëñ Tuubaa bu nit ñu jommee wax wéetam gi jamono koy wane ak nu mu ko mën a wanee waaye dana ko wane waaw mu ne waroon na ñëpp man baa xamee ne Bàmba yaa di kenn laa réere ndoog duñ ko jàngi fenn man baa xamee ne yaay ki saytu mat gi manqué du tee ma sax di wax sa wéet gi man baa xamee ne baax gi yaa ko làq laa xam ne saag bon ay wadan ko dàq man baa xamee ne Bàmba doo kuy bodde ca laa la jubloo wan gannaaw ñuy gëdde man baa xamee ne Bàmba doo gën le laa fas mbindee fi xam la ndax nu jagle man baa xamee ñu baax ñi yow lan topp sab xol araam moom mooy la yow la sopp man baa xamee yow rek a taaru laa fas la waaree saay morom ban waaru man baa xamee ne way la moo di yoon wi moo jëm ci yàlla laa ko def saa say wi lu am solo la moom lu am solo la loo nga xamante ni dana ci ñaanal Sëñ Tuubaa gën na ci defal tawfeex ngir ni Sëñ Tuubaa rek mën a tagg moo mat a jàpp ñi daan tagg ñëpp moom rek lañ daan jubloo tàgg moom sëriñ bi waaw si Ibrahima Diop da koo wax loolu sax fa kullu maddahin baliixin xiila fii rajulin fa anta saahibuha yaa ayyuha rajulu waaw ma ne ko lay bélle si Ibra Diop nee na luy aw tagg daamaka moom kun kañ dalaa àbb soo koy nangu ñaaw ba dal fa kullu maddahin baliixin xiila fii rajulin fa anta saahibuha yaa ayyuha rajulu lay bélle xan sik ci kursi Bàmba yaa ko fa def lu taaru yow mii la cey Cheikh Bàmba yaa taggulu nee naa ko itam sa gaa yi lay way dañoo gën fopp gaa yi ni way sa gaa yi lay way dañoo gën fopp gaa yi ni way ku yewu day xaddi fam nekkoon te doon sa géwal Masamba Jaara Sëriñ Muusaa Ka Mbay Jaxate Mor Kayre Cheikh Ibra Diop daam yaa kër yi si géwal yaa ñàkk am nawle ci yaay kenn du la xam te gaa yi lay way di leen xam rek leen di fësal wuyoo ki wëllu yu xut boo xaw su ñëpp ci yam kenn mun ta xam Bàmba fóore kàngi bu nu sonal ñi daan way Sëñ Tuubaa képp kon mas a joxan di la way ñi daan way Sëñ Tuubaa la gën a taaru ci borom Tuubaa suñu morom de léegi yow xasida yi ngay def di ko jëmale ci ku baax ki yan xeeti baxaru ngay ci baxaru yi waaw man nag sama lu ci ëpp nag baxaru rajas waaw baxaru rajas moom moo ci ëpp moom waaw daanaka baxaru ay jës boo comme yooyu daal léegi-léegi ma kii ji waaye baxaru rajas moom laa ëpp lu may bind waaw comme way woowu ma defoon naan bu lëndëmee ba lépp dal ñu ëpp tëdd seeni lal daa lay woyal ba waxtu ñël ndax fi nga féete yéeme na jaay naa la man samay nelaw fas naa ni duutuma selaw ca sant faw ak kañ la yow sama yérey na bari na yow xam nga saa bon gi ma bon ma xam ne yaa gën ku fi gën baa la xamee la ñëpp bon sa mbaax gi law gi sori na saa bon gi daa rëy ba ma rus te yaa ngi ni jàkk di ko gis te xajji wu ma ni ma gis sa mbàjj ñi muut bari na yaa muur sunu bon yaa nu jik yaa tee ñu gis ay yaanu ñàkk bu dul ko nag yow kenn du jag cey fi nu féete kawe na waaw waaye li ci ëpp nag baxru rajas moom laa baxru rajas macha allah Sëriñ Mor Samb aji bëgg borom Tuubaa tey moom lañ fekk ci bërëb bi di kër Cheikh Ibrahima Diop almasari ci bërëbu Soxna Aïssatou Gawane mu nekk bërëb boo nga xamante ni ku dugg ci bërëb bi rek ngay xam ne ku mer borom Tuubaa mu ngi fi alhamdulilah ku bëgg borom Tuubaa mu ngi fi te Sëriñ Tuubaa moom rek a mat a moom moo mat a bëgg ni ko Sëriñ Fall waxoon ni xubbi lahu dëhra xadd af naa dumooxi is xubbu jami al wara la sako ansani samay rangooñ jeexal naa ko tàkk ngir bëgg borom Tuubaa
ñu baax ñëpp rek sëñ Tuubaa la ñuy woo Cheikh Ibrahima Diop Almasari mi nga xam mooy borom pàkk bi fii moom it bi muy wër sëriñ Tuubaa ci mboolem gaa yu baax yëpp jaaroon na fu ñu tudd nitu yàlla dégg na tamit fu tànkam ci ab bor ba nga xamante ni moom la amaloon rasulullahi waroon koo fay waaye bi ñu ko joxoñee sëñ Tuubaa ba agsi ci sëriñ bi mu fekk ko foofa ci Sanusi ci la ko way wayu yéeme yooyu naan maali li baadaada shawqun la wala faasa lakin na bi ruya jolof xadd bi'tu bi alfaasi maa ngi bàyyi ko fii ci dëkk bi ñuy wax Bagdad dem ca dëkk ba ñuy wax jolof ànd ak nag ay rangooñ waaw ku muy wër mu ni xaysu xaddi mu sawaaka xaysu xaddi mu xawaaka sirran li tahiruhu min kulli adnaasi waaw fu fa sëriñ Tuubaa mën a nekkee fu fa muridi mën a nekkee sëriñ ba nga xamante ni fu mu fekk tilim xol mu raxas ko ba mu set wicc waaw sirran li tahiruhu min kulli adnaasi dafay raxas mboolem secret xol yu ay gàkk-gàkk noonu lañ meloon ci Sëriñ Tuubaa demoon ba ni képp ku jox Sëriñ Tuubaa sa bopp rek texe nga waaw Cheikh Ibrahima Diop nee na ku jox Sëriñ Tuubaa sa bopp mooy ku ko jébbal sa bopp mooy nii ngay def jox sa lépp Sëriñ Tuubaa mooy nii ñuy def di jox suñu lépp Sëriñ Tuubaa képp ko def ne naa tàbbi nga àjjana saakal xadimu faasa zairuhu faasa mooy ku jébbalu ku nangu rek faasa zairuhu waaye nag man lam yusuf bil bu si wal baasi la ilaha illa képp ku lànk bañ a accepter borom Tuubaa nee na mboolem xeeti alkande yow ca ngay nuur yal nañ ci yàlla musal kon yow dañuy sant Sëriñ Tuubaa baax dama waxoon ci wayo ne tabeem nga moo ko yóbbee woon borom ya ka fay borom ya boole ko mayam ya waaw ndax moom ay moom ba muy dem ci sëñ bi sax loolu taxu ko woonu jug ndax bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi la ko waajuram ne ko ginnaaw yi da ngeen doon xeexal islam te Ahmadou Bamba jël na ndam li dama leen fa yebal ngeen siyaare ji ko nee na bi mu siyaare ba ñibbi sëñ bi yónni ndaw ne leen moo wóol ku ñu wax Ibrahima Diop Almasari ca mbooloo ma ñu ñëw wax ko bi mu ñëwee ne daa tàbbi si ci kees gi rek dégg sëñ bi baamtu ci kaw naan ko sa bor yi yëg naa ko waaye nee na moom boobu sax loolu xelam dëju waaw nee na bi mu jegesee sëñ bi daal di génne këyit bi wan ko na ko sa bor yaa ngi nii ba nga ko suulee diggante njole ak maa yomba laa ko nangoo waaye dama amutoon jot waaw ca la ko fayalee borom ya wax ne Sëñ Tuubaa moom kenn du moom waaw ndax moom bu fekk du aji fay bor rek waaye bu la fayalee bor dalay boole loo xamante bu amati bor bu dikkee yow da nga ko mën a fayal waaw moo tax ma ne tabeem nga moo ko yóbbee woon borom ya ka fay borom ya boole ko mayam ya ndax moom dafa tabe woon ba da daan leb sax di maye moo ko yóbbee woon loolu ba mu jébbalu ci sëriñ bi waaye Sëñ Tuubaa nag moo nekk koo xam ne ku nekk rek boo ñëw ci moom ak nam lay woowee ak nam lay jommalee rek waaw moo tax koo gis ni mu am sago ci moom rek di ko jommul waaw Sëñ Tuubaa képp ku sa xol janoog moom doo gëmati lenn lépp sax da nga koy weddi dëggalee ko ci moom ndax Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi nee na bëgg nit wala bëgg dara ba tax ngay jooy nee na moom gëmu ko woon waaye bi nga dalee ci Sëñ Tuubaa lay doog xam ne dëgg la waaw nga xam ne ñoom lépp rek bi ñëwee ci Sëñ Tuubaa dañoo weddi lépp di ko dëggalaate ci sëriñ bi waaw te foofu rek ay nekk kaay bi dëgg nañ lool ci jataay bi ci waxtaan yu am solo yooyu ñu seet si woon ku baax ci sëriñ Mor Samb aji bëgg borom Tuubaa xam naa dañuy def ay kàddu yu mujj ci li nga xamante ni moom lañ tey jataay bi di jataay bu am solo di jataayu murid nga indi fi ay wax yoo nga xamante ni ci xol lay dugg ndax waxi pas-pas la ci ko nga xamante dafa jaayante jël lépp jox ko sëriñ bi te moom rek moom moo mat a jox léppam xanaa boo ñu indil ay kàddu yu mujj ci yoo nga xamante ni da nga koy jëmale ci tagg yi ngay tagg yan tagg yoo nga xamante ni préparé nga ko pour leeral pour dimbali ci mbokki taalibe yi ñu jariñu ci ay xeeti tagg waaw woy wi nag moom maa ngi ko defoon di ci lim ñenn ci mag ñi ànd na Sëñ Tuubaa di ci wane kenn Sëñ Tuubaa bi ndax mag ñooña Sëñ Tuubaa dama wax Sëñ Masamba nanu may xamee fi yéen te bu ta buñ ma jéem a xamee fi man deme ne Sëñ Tuubaa boo ko bëggee xam ne dangay xool mag ñi fa seen kàttan tolloon ak seen dayoo te amul kenn ku ci mas a jox Sëñ Tuubaa ak xam waaw ak buñ ko bëgg nag ay jàmbaar dëgg lañ woon waaye Sëñ Tuubaa am na mel ne ko mag moo xam ne ko ñun ñii la topp buñ xëyoon war la dana ko day mel ne kon ku wàccu ak ginaar cof ci wàcc man ndax dana xiifaat bay dab ginaar gi ngir nag wàcc moom mu ne ko dee mu ne ko noonu rek ngeen di mel ci man te ñooñu ku leen gën a tedd yàlla soog ko moo tax ma ne ma lim fi 28 ci gaa yi Bàmba tey fas di xam ne kenn du muudu Bàmba te way wi képp koo ci gis ma tudd kemam amul te daama tax mu seddu ak ñaa tuddul ci way wi ak ñaariire lim seeni tur sax daa fajul ciy téere ñi daam defar ñoo gën a taaru ñépp ña Bàmba duy loo dégg ñoo ko ëpp bu leen limaale daam
ci yenn mbër yi suqam du maasu mbër yi mën ci géew yi bu leen limaale Bamba yéen ci mbër yi suqam du maasu mbër yi mën ci géew yi bu leen limaale daam ci yenn sàppe ndax gaa ya laab ca yàlla moom lañ jàppe bu leen limaale daam ci benn kursu ndax gaa yi sës ci yàlla mooy seen force bu leen limaale daam ci yenn mbooloo ndax gaa yi ree ci yàlla moo leen bégloo bu leen limaale daam ci xut boo xawsu lay leer ci ñoom Bàmba la mooy seen torsu bu leen limaali daam ci biir yoneen yi jiital na waaja tax ñu sàkk mbir yi bu leen limaali daam ci xeeti jinne mbaa sax malaa kàkku ni aayoo nenne loolu nag mooy nit waaw bu leen limaali daam ci xeeti jinne mbaa sax malaa kàkku ni aayoo nenne ñu baax ñëwee tullu ne gaa yi Bàmba kenn musta gis ku mel ni Seex Masàmba Bàmba du ñii Bàmba du ñee du ñenn moom rekk am ku mel ni Isaa Jenn jommal nga gépp njuuma yaa doy waar ku gis la dof yaa sadd Babacar Sarr ba moo waral fu mu toll day bajantu te naan la yaa di yàlla rek di waxtu moo tax ku foog ne nit nga daf di ngaaka nan delluwaat ca waxi Cheikh Moussa Ka nee na du nit du junne du malaaka du kaa inaatillaahi du Moussa Ka te Cheikh Moussa Ka gétti gaa yi réew mi la tax mu duufit daama sol ko meew mi Sëñ Siril Lo Sànn ak Sëriñ Mbay Jaxate kan mooy ku mooy ko yaaka bon doo jagati Cheikh Samba Jaara Mbay sa lanti noor ba amul morom ca pegg yàlla buur ba Cheikh Samba Jaara Mbay sa lanti noor ba amul morom ca pegg yàlla buur ba xikam ya Bamba def ca Sëñ Mor Kayre suuxal na Luqmaan teg ca sut ko bayre Abdul Karim Jibril da daan barkeelu yor aw meloom siyaar si kinu wóolu Sëñ Tuubaa naan Jibril bu daan ñëw ci moom melow Sëñ Abdul Karim Touré lay yor la Bamba jox Sëriñ Masamba Jóob Sàmm góor du ko ndugg marché yàlla neel naam yaa jox Sëriñ Daam kàttanu malaaka kaamil la daan xaaj def ko ñaari rakka yaa jox Sëriñ Daam kàttanu malaaka kaamil la daan xaaj def ko ñaari rakka borom Tuubaa la mu wax Sëriñ Mor Sekk xamuk rijaal ca yooye baat la nekk si Ibra Jóob Bambaay ka teggi bor ba te teg ko xam-xam boole kook am ba la Bamba ñàdd leel ko sin ëlsëy njaay tax na bu fu mu teew gàtt yépp a fa yooyu Ahmadu Jaw daam yaa ko def muy jaww ku tiimee yow la bir na waaju yow Seex Madu Dem ci yow la jaare yàlla waaju la mooy du seeru rabbul jalla Sëriñ Musaa Halima Sëriñ Mor Alima defal nga leen lu kenn munta xayma du yal nga Seex Anta ak Sëriñ Balla Coro borom Tuubaa ku xal ku moo lay tudd toftal ca yoro du yal nga Seex Anta ak Sëriñ Balla Coro ku xal ku moo lay tudd toftal ca yoro maam Cerno Ibra Faati maam Mor Jaara yaa leen defal lu tax nu sampi daara Cheikh Babacar Tergan Sëriñ Mor Maane xale yu Juuf kun songu yaa ko daane baaxal nga seex Daarul Asan ku gën ko du ay jëfam lu soob borom ba def ko xale yu sekk yaa gëwoon cëram ya ba musta mooy làmmiñ wa baa gëtam ya Seex Ibra Faal ku dul borom mbindeef yi giñ naa ci yàlla ëttanoo mbiram yi man ñii ma lim amul ca gaa yi njëkk te lépp daama moo waral nu jekk borom Tuubaa moo gàddu mbooleem reen yi ren gàddu xob yi gàddu ker yi waaye di dàkk ker ba daj ko féexlu xamal ne daama dàq naaj wa kerlu borom Tuubaa bu dul ko nag daam fépp tàng jër yaatee ba sedd Bàmba réer nu mbër xam yow la wax ko xam yow la wax ne yow la mooy li jaadu xam yow la wax ne yow la mooy li jaadu ci bépp jàmm yaatee ba jàmm fàddu bu dul ko nag daam ay wi daj na kàpp moo fiiru jàmm ban ne ñàpp yaa say xanaa ña gàntu bañ laa santu saa nangu gi na faw xa seenu gàntu ci barke Soxna Astu Gaawaan Màkke defal nu jàmm te tofal nu barke waa àddina ma dellu leen laa biire fàttali leen lu kenn wërtu réere waa àddina ma dellu leen laa biire fàttali leen lu kenn wërtu réere àddina sii saxul te noon bu bon la kum lëkkalool tey ëllëgee mu war la baadoola ak buur mag ñi mboolem ndaw ñi ñii kum ci réeloo ëllëgee nga gañ ñi waajum keral say boo nga seenu naaj wa ku koy taxan doo mas a gàddu say wa kum bët setal say boo nga seenu guddi koo munta daw ba jot ku xaar ko xaddi waa àddina Bàmbaa ngi nii du jànne ku ñëw fi moom mu fat la ndax du sànni moo yor njariñu la àddina ak barsàqu ku ñëw fi moom tàqali kooku jàq mooy jële nit ci xal ku teg te fal ko teral ku nuy xeeb ñépp maase naw ko mooy fekk waaju dee fi wax daarafle mu jël siram ya jox ko ba mu di jagle mooy fekk waaju bon baraw Firawna mu def ko comme Muusaa ma rey Haaruna mooy fekk waaju dee si xas taaral ko géwël ya sax ci way ko géer ya dar ko mooy fekk waaju dee si xeeb cosaan ya mu def ci moom luy tax ñu naw bokkam ya
mooy fekk waaju dee si wax ay gaaf la mu def ci moom mbiram ñu naan kawtéef la mooy fekk waaju dee si wax daa alku mu faf ko teddal malakut ak mulku mooy fekk waaju def tilim di dóore mu fab setal ko def ko kaang ak fóore mooy fekk waaju dee si woowee wuyu mu fab ko jël soppi ko muy wëliyu mooy fekk waaju dee si woowee këlbu mu soppi lam ga ak keef ga def ko xutbu kii yor njëriñ nañ leen ko maase topp jublu ko moom rek wan gannaaw mbir yépp haddina waajum tee nga dund bàmba yaa jaay sa pepp jënd njëgg cox ba dunyaa lu muy jaay yéen jërul waxaale ngir loo ko jënne perte toog di xoole ngeen a far ci daam ne moom du farle ku nekk loo ko jaay de moom ngay jarle tey ngeen a far ci daam ne moom du farle ku nekk loo ko jaay de moom ngay jarle jaay leen ko seen xol jaay leen ko seeni xol kasaaka ruyi saytu ngëneel ak jàmm làq cër yi haddina day làqoo ko fii rey jàppe mooy noonu ñépp teg ci ëppi soppe haddina musta baax te gën di yàqu ñen jàppe làqukaay ya daal fay làqu haddina day faaroo ko jéem a taaru faram ya gën ko sopp ak di waaru te laafu yoo mu ëpp yéen canam nga te wenn far doo dégg it céetal ga haddina far wu nag ko war ya dal la sëyul ku sëy fa moom du jëlal njël la haddina du kër ci yàlla ba saytu kër ya nee fi taari kàlla haddina ji day gent tee nga sañ ci fa yàlla denc loo ko it say denc haddina loo ko dénk fa nga soxla la lay xañee jooy loola tekke war la te lum la dénk saa su soxlaa loola jëlaat ko jox keneen faral ko war la ak dund ak dee yéen ni xef jegantee la mel sañtal fa kër ya dootu gentee nit bu juddoo turam wa moo di liir bi ëllëg mu faatu ñépp naan ko néew bi kun tudd nodd nan liqaam sa nopp tey xaat jullee ba ibbi leen seen bopp diggante liqaam ak jullee yow jaam bi wuroo ci tal lu dul borom barak bi maam lamp ni ku judd ban lëmës la sa ruux gi buy rot nit ñi gaaw laxas la lëmës laxas doom laxasaayu rekk sax ci liggéeyal Bàmba mooy la jekk dunyaa saxul ku nekk ak sa heure bi kon nga la yow bul yeexa xol montar bi déglul ma lim fi fukki waxtoog yaar yi nga jaamu yàlla dëkkitu bàkkaar yi mi di nga feeñ dunyaa ineer ñu taawu 2 heures nga jàngaraam di jéem a yeewu te fa 3 heures nga mënee saram ba ñëw fa 4 heures jéem di jàng dox ba 5 heures nga man 6 heures nga jóg di sàkku 7 heures nga am 8 heures lu takkoo takku 9 heures nga ñàkk jàll yi 10 heures ba màgget ba faatu ñu ngi la rob 11 heures ba lu toll ne lii nga xaaj ko xaajaat xaaj ba jël ñaari xaaje sédd benn buur ba dunyaa amul ngor lum la leb du fay ko te loo ko leb foo mën di jar delloo ko lu néew nga am ci dund jox ko Bàmba mu jox la dund gaaye see ci buur ba am na ci ñooñ sax nañ fi dootuñ fàddu am na ñu mel ni it ñu musta juddu yàlla na nu dund Bàmba yor ak dund gu dootu dog ku see ci moom doo fàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf borom Tuuba macha allah bég nañ lool lii lu am solo la lu taw féexe la lool xam naa ni lii moom dana ci ñaanal ci doole Sëñ Tuuba gën a nàmm xel mu gën a yaatu ndax lu am solo la feeñal sa cofeel ci sëriñ bi ak di ko tagg ngir ni moom rek yooyu tagg moo jar a tagg comme ni nga ko waxee rek bu ñu yàlla defoon ñu man koo tagg comme ni mu daan taggi rasulullah boroomam des nañ ko def waaye des nañ ci jéem nag suñu kem kàttan te mooy ni nga def kon ñu ngi bëgg bu baax a baax ci jataay bi suñu xel seet na lool ci teew gi ñu teew seet si tey jàmbaari borom Tuuba ji nga xamante ni yitteem mooy tagg borom Tuuba wane mbaaxu borom Tuuba gi ak di ko kañ loolu tey moom lañ dikkoon fii seeti ko fekk ko ci pàkk bu sell bi ci daaraam ji nga xamante ni daaray kër borom Tuuba la bëgg nañ ci bu baax a baax ci sant xam naa dañuy sant bu baax di lay jox kàddu yu mujj yi nga sant mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi lay bàyyi ak li nga wala soññi su kàddu yi waaw ñu ngi seerewoon baax a baax nag suñu Xaadim di am mbégte bu baax a baax nag comme nañ ko njëkkee wax ci suñuy kàddu yi njëkk rek ndax lii moom mooy yaatal liggéeyu sëriñ bi te sëriñ bi moom day wax ne koo gis mu dumoo ki du koo xamut waaye ku ko xamoon moom rek ngay jublu ndax mooy njëriñ ñun ñëpp te itam ñëpp a ci xaj kon yaatal gi nga koy yaatal ñu ngi leen ñaanal mu gën a yaatu ci yéen te itam mu dëpp leen kàttan ba li ngeen nama liggéeyal ko ngeen defee ko nu kawe seen njortu noonu la ni siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu tey topp émission bi ñu ngi leen di siyaare baax a baax di siyaare itam Sëriñ Mudu Sarr mi nga xamante ne si daanaka lépp ci moom la jaare ba mbam sotti ba mel nii moom de sama waay ñu yàgg lool bëgg Sëriñ Tuubaa jax tàkk ci moom ak ku ñu wax Muudu Kara Seck daanaka ñun moom duñ tàqali ko benn yoon ñoo ngi leen di siyaare baax tey ñaan saa borom gën leen a kàttanal ba ni na ma liggéey Sëriñ Tuubaa ñu defee ko nu kawe seen jortu ak sama mbokk mee nga xam ne moom man ak moom tamit benn lan muy Sëriñ Alhaaji Sàmb maa ngi koy siyaare baax a baax
di siyaare ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha daal yàgg fi lool te wér amiin ci barke Cheikhul Khadim amiin xalifab Cheikh Ibrahima Diop ci ñoo ngi koy ñaanal muy Serigne Cheikh Diop almashari yu ak rakkam yu tedd yi ku ci mel ne Cheikh Abdou Sakour Diop ak Serigne Moussa Diop ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Mor Samb aji bëgg borom Tuubaa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci lii nga ñu may ñun ñi nga xamante ni télé bi nga xamante ni mooy Xelcom 221 di télé ba nga xamante ni wala site ba nga xamante ni yitteem mooy fésal liggéeyu borom Tuubaa ndax saa su ne moom loolu rek ci la ñuy dox waaw ci ki nga xam ne mooy jëwriñ bi di Serigne Saliou moom mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi yore site bi saa su ne taxawaayam mooy liggéeyal borom Tuubaa ngeen di ñaan jéegu yi ñuy jéegu di ko liggéey Serigne Touba yàlla na ko Serigne Touba gën a yokk doole site bi ba mu dem ba nekk ay télé yu gën a yaatu ci réew mi ak bitim réew di feeñal liggéeyu borom Tuubaa ñu ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu